salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. équipe nationale bu Sénégal amal nañu li nga xamante ne mooy seen tàggatu bu mujj ci ngoonu tey jii gannaaw bi nga xamee ne ni ki suba ci la ñu war a wàcc ci terrain bi war a jouer li nga xamante ni mooy demi-finale bu war a dox seen digganteeg ñii di waa Burkina Faso mu nekk li nga xamante ni sax mooy match bu njëkk ci demi-finale yi voilà ni ki suba lay doon ci àllarba ji bu 19h jotee. mu nekk nag match boo xamante ni jàpp nañu ne du bëri coppite ndax kat ki nga xamante ni mooy sélectionneur bi 11 bi nga xam ne moom la départ loo ci ñaari match yi ñu weesu moom la ñu gëm ne ni ki suba mooy 11 probable bi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lay teg voilà. xëy na dinañu gis ne ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng wala Ismaïla Sarr ñu bari ci dinañu bëgg kenn ci ñoom daal di titulaire ci match bi. waaye nag mooy Ismaïla Sarr xëy na pour ñu titulariser ko ci match bi du nekk loo xam ne dina wóor trop ndax dafa jóge ci blessure donte ne keroog dugal na waaye nag ñu fàttale ko ne keroog participé wul lu bari ci match bi maanaam joué wul li nga xamante mooy ballon yu bari te loolu nekk na loo xam ne sax dina ko dimbale ngir muy mën di ñëw ndànk-ndànk avant muy àgg ci li nga xamante ni mooy meilleur niveau voilà moom Ismaïla Sarr kon dugal bi ñu ko war a dugal ci xëy na deuxième mi-temps bi mooy nekk loo xamante ni xëy na mooy gën ci moom moo tax jàpp nañu ne kii di Aliou Cissé du ko titulaire loo ci match boobu bu dee Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom itam gis nañu ne toujours bu ñëwee ci li nga xamante ni mooy second half day faral di changer li nga xamante ni mooy match bi te ki nga xamante ni mooy Cissé mel na ni mu ngi bëgg a miin loolu te ki nga xamante ni kat mooy Boulaye Dia bi muy joué loolu toujours ci ailier droite bi bëggul ko changer ndax loolu la ñu gis depuis que championnat bi wala CAN bi tàmbali ba léegi toujours ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia mooy titulaire waaye ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé bëggul ko changer kon dañuy jàpp ne rek 11 bi nga xamante ni moom la joué woon ci ñaari match yi weesu boobu la ñu mën a jàpp ne mooy 11 probable ci match bi donte ne kii di Bamba Dieng mu joué ci place kii di Boulaye Dia comme ni ñu leen ko waxee mooy doon li nga xamante ni xëy na mooy li ñi ñu bari di gën a bëgg voilà ndax xëy na bu fekkonte ne doon naa def suma classement boo xamante ni xëy na moom la kii di Cissé war a teg Cheikh Ahmadou Bamba Dieng laay teg Sadio Mané ak Famara Diédhiou ci kanam waaye daal li nga xam ne jàpp naa ko te njorto ko mooy Famara Diédhiou Sadio Mané ak kii di Boulaye Dia ñooy titulaire bu dee nag li nga xamante ne mooy jëm ci défense bi amul benn coppite ndax li nga xamante ne moom lañ joué ci match yi weesu baax na digg bi naka noonu kii di Idrissa Gana Gueye ñu bari ñu ngi coow ne kat moom gisaguñu ko bi CAN bi tàmbali ak léegi dara defagut ko mais jàpp naa ne Idrissa Gana Gueye match bi nga xam ne Sénégal war na ko joué seen diggante ak Burkina Faso matcham la ndax dafa nekk koo xamante ni moom donte ne dañuy jouer contre équipe boo xam ne day jouer li ñu tuddee bloc bas moom Idrissa Gana Gueye dafa nekk koo xamante ni toujours day bëgg di yëg di fekk ji ki nga xamante ne mooy adversaire bi ci zone am moo tax ma jàpp ne ni ki suba match bi nekk na match boo xam ne matcham lay doon moom kii di Gana Gueye kon jàpp naa ne moom itam Aliou Cissé dina ko titulaire loo waat donte ne Pape Matar Sarr nekk na koo xam ne ba tey jii war na mën a jot chance am te Cissé joxagut ko waaye li nga xamante ni jàpp nañu ko mooy kii di Idrissa Gana Gueye kon mooy ñëwaat nekk titulaire ci li nga xamante ni mooy jogante googu. match bi nag ki nga xamante ne moo ko war a arbitrer mooy waa ji ngeen di gis moom waa Kenya la yéen a ngi koy xàmmee mooy ki nga xam ne moo bëggoon a xeeñ Sénégal ñu dem ci mondial ba ci match bi doxoon seen diggante ak Afrique du Sud te nga xam ne dafa joxoon ñii di waa Afrique du Sud penalty boo xamante ni kii di Kalidou Koulibaly laalu doon sax ballon bi ba noppi joxoon ko carton yéen a ngi koy fàttaleku ci li nga xamante ne mooy éliminatoire mondial ba la ñu weesu te ñii di waa fédération bi defoon li nga xamante ne mooy kalaame bi ci FIFA loolu nag waral na ba kii waa ji bu fekkente ne war na arbitrer waat matchu Sénégal ñu bari dinañu tiit moom kii nga xamante ni ñu bari xàmmee nañu ko moo nekk koo xam ne moo war a arbitrer match boobu war a dox diggante Burkina Faso ak Sénégal ñu séntu kon carton yu bari ndax arbitre la boo xamante ni loxoom dafa jege poosam lool. bu ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci li nga xamante ne mooy mbirum transfert ni ki démb xam ngeen ne transfert yu bari xewoon na xanaa dañuy ñëwaat ci yenn yoo xamante ni xëy na jàlle wuñ ko woon bokk na ci kii di Alpha Diounkou bi nga xamante ni moom mu ngi woon fële ca Granada xam nga Alpha Diounkou Manchester City la nekkoon Manchester City ñoom ñoo ko dal di jaay li nga xamante ñoo di Granada yàggul dara voilà Alpha Diounkou nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar dafa dal di fekk ci ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye ci li nga xamante ne mooy Barça B la nekk jamono yi moom nag jaayuñu ko dañ koo able Granada dañ koo able ci club boobu di FC Barcelone ci Barcelone B waaye nag mu ànd ak option d'achat maanaam able la boo xamante ni bu dee def na lu dal seen xel ñoom dégg nga am nañu ndigal ngir jënd ko ci njëkk goo xam ne moom la ñuy déggoo moom kii di Alpha Diounkou
keneen koo xamante ni moom itam Sénégal la te ni ki démb transfert am xew na mooy kii di Mamadou Sylla nekk attaquant bu Deportivo Alaves xam nga moom ak kii di Mamadou Loum Ndiaye ñoo bokk club foofu la ca Espagne waaye nag xam ngeen ne li muy joué ak club boobu bariwul ba saison bi tàmbali ak léegi moom ki nga xamante ni mooy Mamadou Sylla li muy joué bariwul toujours dañ koy teg ban saa yu duggee nag danay faral di def li nga xamante ni mooy match waaye nag temps de jeu dafa limité loolu waral na ba jamono yi daal dina dem fële nga xamante ni mooy Rayo Vallecano kon dafay fekk ji ki nga xamante ni mooy Pathé Ciss kon ci club bu Pathé Ciss di Rayo Vallecano ba tey ci La Liga bu Espagne foofu la daal di signé ji moom ki nga xamante ni mooy Mamadou Sylla nekk joueur boo xam ne ñu ngi ko formé foofu la ca Barcelone. ki nga xamante ni nag mooy Pierre-Emerick Aubameyang xam nga moom waxoon nañu leen fi ni ki démb ne dafa yendu woon foofu la ca Barcelone te transfert bi nekkoon loo xam ne xibaar yi dafa bari woon loolu mu mujjee nag signé ca Barça li nga xamante ni nag moom lañ leen digoon ci la ñuy ñëwaat ndax transfert ba ci yan anam la xewee ndax dañu ko able wala dañu koo jaay loolu képp la ñuy ñëw pour leeral tey ji ak li nga xamante ne mooy présence am ci entraînement yi moom Pierre-Emerick Aubameyang Barcelone signé nañ ko mu nekk seen joueur kon Arsenal ableetuñ ko waaye dañ koo libéré jaayuñu ko it Barcelone ndax kat ñoom dañoo doyal sëkk ci Pierre-Emerick Aubameyang depuis ñu am problème ak moom ak léegi attaquant la boo xam ne ñoom ñii di waa Arsenal amuñu ku ko mën voilà mais nag xañ na dañu koo mere ci li nga xamante ni mooy sart yooyu mu xëttoon loolu képp a tax ñu beroon ko ber gu métti googu bi mu leen rëccee nag ba dem Barcelone ci mbirum transfert boobu bëgguñu woon mu delluwaat loolu waral na ba ñii di Barça bi ñu lànkee ne duñu fay salaire am ñoom waa Arsenal bëgguñu mu delluwaat Angleterre ñu far ko libéré rek dégg nga ñu daal di waxtaan ak agent am ñu waxtaan déggoo ñu daal di koy libéré Barcelone jëm itam daal di koy signé free transfert librement maanaam fay ñu ci benn dërëm kon Pierre-Emerick Aubameyang jamono yi ñuy waxee ak yéen joueur Barcelone la tey jii sax présenté wu na fa li nga xamante ni mooy cëf bërëb bu ñu entraîné kon moom daal dinay tàggatu njël benn yoon ak équipe bu FC Barcelone moom kii di Pierre-Emerick Aubameyang war a dajewaat ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Dembélé ndax ñoom ñaar ñii ba ñuy nekk foofu la ca Borussia Dortmund doon nañu fa def fiy jaloore kon xëñ na bu ñu àndaatee foofu la ca Barcelone war nañu fa mën def ay jaloore. voilà kon tàggatu na ak équipe bu FC Barcelone moom ak ki nga xamante ni sax mooy Alpha Diounk yëpp Alpha Diounk mi nga xam ne moom itam ni ki démb rek la signé tey ji tàggatu na ak équipe boobu di FC Barcelone. ki nga xamante ni itam mooy Youssouf Badji nekk international sénégalais doon footballé foofu la ca club Bruges nga xam ne dañu ko able woon fële ca France ci club bii di Brest moom itam dañoo dakkal li nga xamante ne mooy able boobu ñu ko abaloon foofu la ca France jamono yi dellu na Belgique waaye ñu able waan ko ci club bi nga xamante ne mooy Charleroi kon jamono yi ñuy waxee ak yéen ca Charleroi lay defee li nga xamante ne mooy deuxième partie saison bi ndax kat temps de jeu ci club boobu ñu ko able woon dafa limité woon te ñii di Bruges dañ bëgg booy bi di football ndax dugalkat la dégg nga ci kaw loolu dañu ko nangu abal ko ñi nga xamante ñoo di dégg nga Charleroi nekk foofu la ci championnat bu Belgique. su dee da nga bëgg a jot information yii di jàll ci chaîne bi par audio WhatsApp wala nga bëgg a jot information yii di jàll ci chaîne bi par vidéo ñu yónnee la ko ci sa WhatsApp wala nga bëgg a jot vidéo yi nga xam ne suñu gaynde ñu ngi koy faral di def muy bii yu ñuy dugal ak seeni club da nga xam ne mënuñu koo dugal ci chaîne bi ku ci mel ni Sadio Mané Koulibaly Famara Diédhiou Boulaye Dia Bamba Dieng ak keneen bii yooyu nga xam ne ñoo ngi koy dugal ak seeni club te mënuñu koo dugal ci chaîne bi ndax YouTube da koy bloqué ndax problème de droit d'auteur genre vidéo yooyu le ak information yi képp koo ko bëgg di jot ci sa WhatsApp ni ngay def mooy da ngay dugg ci groupe bi ñu tuddee Sen Sport 221 family ngir dugg ci groupe boobule nag da ngay envoyé 500 francs par mois ci Wave numéro bii ngeen di gis moom ngay yónnee téeméer ci weer bu nekk ci ngay mën a jot lépp loo xam ne lim nañu ko fi ci groupe boobu di Sen Sport 221 family loolu nag dina dimbale ki nga xam ne dafay déplacé wu lu bari dem place yoo xam ne internet bi amul doole ngir mu mën a seetaan vidéo bi wala boog mu amul connexion bu bari ngir war a mën a dem YouTube dina am lépp ci li nga xamante ne mooy WhatsApp am saa yu paree war ko mën a déglu mbaa mu seetaan ko. salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jaamu Sen Sport 221